أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne. tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu yéeme mooy inna kafaynaakal mustahziin nekk ci suratu xijri ndongo daara yi di ko wax rubbama isib bi di ñaari baat yoo xam ne lu ko gën a gaaw ci wàllu ubbi ko ak wàllu wërsëg moom amut yu kiimaane la képp koo xam ne yàlla dogal na nii ñu koy waxe nga def ko def ko faaw di nga am xéwal ku la dikkal gu yéeme sax. bala ñuy gën a solo ñu wax la yow mi gan ci pass bi tey topp suñu vidéo boo abonné gun nga abonné te sam vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yëpp ay vidéo yi njariñ la. yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar wala nga bëgg a def lu seet moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi dees na la defal seet gu leer nañ ñi. mbokk yi yittewoo garab yi kattan yi mën nañu contacter disponible na muy garab yi musxam yi ñu def ab fàttali bu gàtt rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di musxam lamboo na ko ndax day garab gu bari njariñ lool. musxam dafay yokku kattan dafay yokku maniyu dafay dundal walax ñaan ak yeneen njariñum lambol ku si yittewoo mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 ñaari numéro yëpp ay numéro yi whatsapp lañ. kon mbokk yi secret bi leen indil tey mooy inna kafaynaakal mustahziin di secret bu yéeme lool. wutal xobi new 174 xobi new wut ko xob wu ci nekk nga fexe ba bind ci inna kafaynaakal mustahziin 174 muy am wàllu dunyaa di xayul xayyum wut ko xobi new xob wu si nekk nga bind ci inna kafaynaakal mustahziin nga bind ko ci fexe ba wut parfum bi ni wax kaafoor nga boole ko la ilaha illallah sëñ bi secret bu yéeme ngi ni bu yéeme ngi ni képp koo xam ne teewla nga vidéo bu baax jarbu ko maanaam isin ko maanaam boo ko isin da nga xam ne secret bu yéeme ngi ni. boo wutee 111 xob bi ne nga bind ci inna kafaynaakal mustahziin wut parfum kaafoor nga def ko ci soo ko mënee fexeel ba suul ko ñetti fan njëkk nga koy jëfandikoo boo ko suulee nga jëfandikoo ko nga xool boo koy jëfandikoo fexeel ba jëfandikoo ko 21 jours lu mu néew boo paree nga jël ñetti ndabi lax saraxe ko nga xool moom xawma lan waaye xéewal moom di nga ko am moom xéewal dina la dikkale fu wet gu nekk moom incha allah. kon xam naa secret bi dañ amoon yéen tey partage ak yéen di wax ne am na yaakaar ne am na solo ci yéen di la wax yow mi soog a ñëw tey topp ci vidéo boo abonné gun nga abonné tey partage vidéo bi xam naa kon ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.